Sénégal dañoo jàpp ne war nañoo weesu fii ndax Macky Sall bëgg a jël réew mi bëgg ko def réew fayantoo ak jaay doole loolu moo mën a ñàkk ndax ku nekk xam na ne Khalifa Sall dafa liggéeyal réew mi ba réew mi war ko delloo njukkal kon nag du ñu nangu simple ku mel ne Macky Sall koo xam ne par erreur par défaut moom la toogee ci réew mi ñëw bëgg a jàpp Khalifa Sall ba koo tëj ci maanaam far force loolu moo dul dëgg moo dul yoon Macky Sall nag dictateur bi mu bëgg a def moom ak waa gouvernement am bëgg a jaay nit ñi doole ànd ak ay gendarme ak ay police yi ñu bëgg koo jël bëgg koo def suñ diggante ak peuple bi loolu duñ ko nangu Macky Sall ak mujjam dinañ ko tëj ci kaso bi jàpp Marième Faye Sall tëj ci kaso bi ak njabootam ñëpp parce que loolu la lebal nit ñi lebalul nit ñi lu baax nit ki nag boo ko lebalul lu baax lam lay fay na nga ko xam Macky Sall kuy xool koo xam ne maanaam moo gën a yées sax maanaam Firawna nekkul nit ku baax jëfu ko ci maanaam ci boole jëfu ko tamit ci maanaam bëgg àndandoo parce que tey Khalifa Sall li mu ko fayee Khalifa Sall lebalu ko loolu ndax Khalifa Sall moo ko fal dafa bokk ci ñi ko fal xeexal ko jël alalam jël léppam daal koy jox caisse d'avance gi ñu wax Macky Sall la cee lekk ay ministre am lekk ci ay àndandoom lekk ci Marième Faye Sall lekk ci ñoom ñëpp lekk ci kon nag bu ñu fontoo bu dee sàcc yi ñoom ñooy sàcc yu mag yi bu dee ay sàcc ñoom ñooy sàcc yu mag yi sàcc la nag boo xam ne day yuuxu sàcc yi pour bëgg am argument waaye argument bi mu bëgg indi pour jàpp Khalifa Sall tëj ko loolu moom duñu ko nangu di leen taxaw xeex jàkkaarloo ak moom ne ko li mu bëgg a def na arrêté li mu bëgg a def waru koo def